salaamaaleykum tey dañu ñëw ci benn sujet boo xam ne nag xam naa ne yitteel na nit ñi lool mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee jullit àjjuma nga xam ne yàlla dogal na ñun defoon nañ ci vidéo depuis 2019 muy vidéo 38. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi nuyu nañ leen ziar leen ñu fas yéene ñëwaat si benn vidéo bu gàtt ci mbirum Mbacké Sakho mu mel ni dañ leen diggoon ne suñuy ñëwaat ak yéen dañuy ñëwaat ak yéen ci julli waaye dafa am vidéo bi ñu dajal démb muy wax ci affaire jumaa mu nekk lu urgence yi ñun bëgg ci def benn vidéo leeral caaxaanam yi nii ak neenam yi moom vidéo moom vidéo bi moom fu mu dooree ba fu mu jeexee amul benn référence bu mu ci joxe bu clair amul ndax référence yi mu ci joxe yëpp yi ci tane ci alquran lay dellu te la muy wax ci aay amul ci aay dinañ ci ñëw par détail mais li ci gën a doy waar moom ak boppam nee na defoon na ci vidéo 2019 vidéo 38 kon fii ba àllaaxira képp kuy nettali waxu Mbacké Sakho ci mbirum jullit juma di nga ne di nga joxe référence quoi di nga ne vidéo bi mu defoon 2019 38 mais moom li muy fi révélé comme xam-xam dara amul ci marja dara boobu dara booloo jeex ñu ànd déglu ko. ndax xeetu jëf yi dafa nekk ay jëf yoo xam ne dafay indi ay tënk ci nit ba pare nag tënk gi ni ñu ko defee mooy dafa am luñ ca gàll wax ne ku toog ñetti àjjuma julliwoo génn nga ci diine ku toog ñetti àjjuma julliwoo juma génn nga ci diine da fekk ne loolu dafa am sax li nga xam ne moo waraloon ñu jàngale loolu te sax nit ñi foofu rek la ñuy yem dañ naan la maanaam comme ñuy jàngale fii dañ naan ku toog ñetti àjjuma julliwoo génn nga ci diine da fekk ne mbir mi yemul woon foofa ca ba nga xam ne dañ koy tëral mais loolu yëpp incha allah danañ ca ñëw ci jamono Omeya di su nga waxee génn nga ci diine li muy firi mooy dañ la war a rey parce que ñoom seen diine soo ci génnee dañuy rey fii nag gars yi dañ koy dégg naan ku toog ñetti àjjuma baa julli ci woo àjjuma génn nga ci diine mais leen yemul foofu ca ñoom soo génnee ci diine dañuy rey c'est-à-dire soo toogee ñetti àjjuma ñëwoo yow sa sentence lan la mooy dañuy rey ndax lan da ngaa génn ci diine ji parce que loolu ñoom ñoo ko décrété parce que ñoom ñoo créé seen pratique imposé ko nit ñi daan ci jàllale seen i directive léegi nag directive yooyu ñu daan jàllale ci noonu lañ jaar ba uniformiser loolu waaye naka lañ ko defee dañ caa gàll ak dee benn da ngeen koy respecté ñëw di ko def ku toog ñetti àjjuma ñëwoo defes ko su boobaa dañuy rey mais nag oustaz suñuy wax fi da ngay dégg ñu naan ku toog ñetti àjjuma julli si woo génn nga ci diine mais yemul foofu ñoom soo waxee génn na ci diine dañuy rey kon mbir yi dëgg-dëgg noonu la demee. gis nga waa ji nee na xam-xam la wax nii war ba toog te li mu fi wax dara ci dëgg dara amu ci référence maanaam ñan ñoo wax moom toujours waxam da ngay dégg ma ne nee nañu ñan ñoo wax du ko wax parce que mi wax amul marja amul delluwaay ku toog ñetti àjjuma julli woo génn nga ci diine wax ji demeewul noonu da ngay dem ci sunanul Abu Daawud ak yeneen riwaaya lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ku bàyyi ñetti aljumaa te fekk amul benn ngant dafa am charte moom nag daanaan gars yi nee nañu ku bàyyi ñetti ajjuma waxul lënt yoo xam ne kenn du xam lan la am yeneen riwaaye ne ku bàyyi ñetti ajjuma te fekk da nga cee jublu doye dal ajjuma comme moom mii yàlla day kaste xolu kooku noonu xam nga xol bu kaste wu weesuwul ngay weddi loo xam ne yàllaa ko digle wàccee am saaru mu tuddee suratul jumaa dinañ ci ñëw ci caaxaan yi mu ci wax yëpp dara amu ci waaye sos di sosal Bani Umayya moom lu nekk mu sosal ko Bani Umayya man yaakaar naa laa yow ëllëg yawmal xiyaam la nga yóbboo kas néew soo ko fayee Bani Umayya jeexal ndax Bani Umayya dawla la boo xam dafa am commencement dafa am starting am end dafa am fu mu commencé am fu mu em loo leen di waxal war nga indi référence yi nag wax ñu ci seen amir yi moo fi njëkk indi juma ak ban xutba la njëkk a def di gis nga qul haatu burhaanakum yow sa wax yëpp ay tappale rek la doo wax dara indi référence bu leer ba pare naan waaw pour ku julli siwul ñu rey la war nga ñu wax kan ak kan lañ ci mës a àtte ba rey ko si ñàkk julli si juma borom xam-xam yi ñoo taayul wax yonent bii nii dendalu ko waxam ji mu ne li taxale askan ak jullit mooy julli ku bàyyi julli yéeféer nga ñu ne nag ku weddi benn ci julli yi dañ lay àtte yéeféer maanaam weddi nga maanaam tey boo ne woon man reconnaître naa waxtu juróom yëpp mais tàkkusaan moom bokku ci wala nga ne timis bokku ci weddi nga parce que ba nga weddee benn nga weddi yëpp non naka noonu aljuma ku ko bàyyi ngir rek doya dal ko ngir rek weddi ko yow yaa yéefirlu sa bopp kenn génnewu la parce que yow yaa weddi ndigalu yàlla lii la ci borom xam-xam yi taawil mais nee nañu ku bàyyi ñetti rek booyal ko noonu te indiwoo ngant la indiwoo doya dal ga ñàkk maandu wala ñàkk xam kenn xamul rek ñu continuer incha allah si beneen élément